gannaaw édition bu ñëk concours à Zahra ou Fatima Zahra ak ñi nga xamni ñom la andal amalat nañu ñaarelu édition concours à Zahra ou ci Juma Oustaz Ahmed Diop ci grand standing ngir amal première étape bi nga xamni ñaar fukki ndong ak juroom ñoko sekk ngir jongante ci walu alquran يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج خذوا قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود زهراء بي بي موي نيارلو يون وي داو دا ما نيك سين 24 دي فا ديف ايميشن ما وارون دوجو سي دارا يي بور دي خول سين بوغ بوغ اك لا فاي باخ اك فاف ماني لان مو تي ما اورغانيزي كونكور القران nga xamne pour fessel dara yi biñu ko defé daw alhamdullah morgay top na bi jappalé won ci cadeau yi ñu joxé ko ral yalla indi wat yenen xéewal yu upp yi won daw mais hadaf bi dal moy bi ci jitu moy ñu xamé wan yoon lañuy jappalé alquran man ma bëgg bokku ci ñi nga xamné nañ japp né yoon wi rafet na yalla na jaaduna pour ñu ci feñalé alquran ñi ñi ngi koy jangalé ci daara yi ñi ñi ngi ci def seen alal man ma ñew ci concours bi ñetti hadaf la bi ci jitu moy ñepp xamné war nañu téral ahlul quran muy leer nañ lu ñepp mëna gis ba képp ko xamanteni ya ngi yépp sa alal wala sa doolé wala sa ñak diko def ci alquran nga xamné jar nako nga mëna gisit fa ngui koy def yalla resultat lay am inshallah ñaarel bi sunu serigne daara yi nga xam dañuy ñew ci concours ak Zahra yépp di ci participer bu ñewé gis fi jury bu leer nañ lañ ta bo xamné tégué na ci yoon ñang mi set seen morom yi nga xamanteni ni am nañ ci jaayisa yi tatagal nañ leen ndax am nañ raw gaddu ñu motivé leen ba buñu démé gëna gor gorlu mëna jangal seeni ndaw pour mëna ci jogante yi ñi ñew and ci ak seeni ndaw la kenn du leen ci raw ñettel bi moy xalé yi nga xamné ño fi nek ci daara yi ak nekkuñ ci daara yi ñepp gëna xam alquran ñepp gëna bëgg alquran ndax dëkk bi sénégal ñi ngi fi di wote yeneen ciaxan di ci yaq xalé yi di def yeneen mumbai di ci yaq xalé yi ñun tamit pourquoi pas ñu wote ci alquran pour motiver xalé yi ñu xamné alquran rek mom moy dëkk ñi nekk ci luddul yoon comme ñoo mëna fess woné seen bop ñëmé ko kon ñin yaakar né liñ nekk yalla gëreem nako ndax ahlul quran hum ahlul lahi wa khassa da yalla mo wax ci alquran inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun yalla samal nako bopam ko xamne yalla samal ko buñ ko samal yalla samal nako waye japp nañ ne rek war nañu jël sunu temps sunu jot yep jox ko alquran ba ñu xamne ñun ñi ñu bëgg sunu bop lañ ñu am valeur lañ ñu bëgg lu am gëm gëm lañ inshallah buñ yalla dimbalé sunu agenda comme ñu ko ñeneen ñi amé seen agenda pour mëna yaq ñu nit dañoo wara am sunu agenda pour défar and nañ ci activité yi ak serigne yi ak ñi nga xamne ñoo fi nekkal daara ci ciir ñu may ñu loxo ak suñu seyda yu bax yi jigen ñu bax ni jeye yek jappalante yek jigen ñepp ñi ngi and ak ñun parce que bëgg nañ su fi ngor jigen joge alquran sax ci sax fi seen jabon lay doon su fi naxata joge alquran sax fi seen kin fa lay doon kon dal agenda lañu la az-zahra u am bo xamne fi 20 ans kenn dootu fi naxé ci alquran serigne daara yi bëgg alquran gone xem Zahra yalla defal ko tawfiq jappale ko xir ko ci lu bax mu jog pour jappale daara yi ci liggeyal alquran kon ñu koy sante bu bax di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala
fep fum bëgg ak yenn ko fa yalla agalé yenn yalla dëgeural ko ci biir ak ci biti ndax yaakar nañ ni ak dëgeeram ak yokutem yokutek alquran diiné ji lepp la kon ñu ngi koy ñaan bu baax di ñaanal bëpp fu kilifa dina nek waye di wax rek li nga xamanteni mo nek solo bis bi nga xamanteni mom lañu zahra denk ndax yalla dogal na serigne daara yi nek ties yep ñu nek ben waye am association bo xamanteni fédération bo xamanteni mo leen ngank fédération bobu nak mom lañu jël liggey bu tonni denk koko mu out jirem bu deuguer mu ñi nga xamanteni ñoy lañu tahkim lañ na bobu ñi nga xamanteni ñoko ëmbu mu ñu ñepp xam fi ci raison bi ku ci mel Mohamed Ali Ngay nga xamanteni mo nek président jury bi ak nga xamanteni moy Mokhtar Silla nga xamanteni mo koy jappalé nek ko xamanteni ma sha Allah bokku ci jangale jank taxulane yi gëna reuy fi waxuma Sénégal way ci Afrique way aduna lepp ñu koy ci xam muy dama bitim rew di fa bokku ci ay lañ na tahkim ñu denk leen liggéey bi ñu and ak suñu bokku Haruna saw mu nek ñepp xam tamit té ñu jublu rek moy bëgg liggéey bi ñong ba ndong yi nga xamanteni ñom lañuy tan ñu nek premier muy ñi nga xamanteni ñoko yeyo kep ku ñew ci concours bi am satisfaire bo xamanteni mom nga yobale te ñu baña xañ kenn akam waye yemuñu fofu tamit ñu yaatal ko liggey bi yaatal nañ ko ba boole ci mbollem riwayat yi nga xamanteni ñoo gëna siw fi ci Sénégal muy riwayatul Hafs ak riwayatul Warsh ak riwayatul Qalul bepp ndong bo xamanteni wat na ci riwaya ben riwaya rek am nga ak pour bok ci yalla dogal ñu tannon 25 ndonga ñom lañ tann di ñaan yalla nak deewen mu nek lim bi gëna yok insha Allah rabbi te amnañ ci yaakar fa tabarakallah niñ ko tanné itam moy serigne daara bu nek day présenter ben ndonga pour gëna yatt liggéey bi ñu bëri bëgg nañu bokk way dañu ñu fekk liste bi fess bu ko defé inshallah non la démé ñuy préparer tamit buñu joggé fi war nañ ci tan 10 personnes yi nga xamanteni ñoo wara dajé ci final bi mu tomber le 10 inshallah ñu war ko défé feulé ci place Mamadou Dia inshallah yeen yalla yobul ci jamm ñu ci wo bép julit président fédération daara yu Sénégal bu région bu Thiès di xamlé ni concours yi nga xamni ñong koy amal ci Sénégal feñ na bu baaxa baax ndax concours yi nga xamanteni nongo yu joggé ci Sénégal yépp am nañ ko bitim rew taxaway yu am solo lañu ci am dañu am bekté concours bi ni tamit ak qualité jang bi ak fi niveau bi tollu ñu am ci mbekté bu baax mané ko di lay bi wone dara day wone rek hadith bi nga xamanteni yenenbi sallallahu alayhi wasallam waxal nako ni yati ala ummati qauman yashrabuna alquran kama yashrabuna alaban Allah yenenbi sallallahu alayhi wasallam bam koy wax bo bag legi ken xamul kagn la ëpp 1000 ans yenenbi di wax ni dana ñew awet sama xet ay nit ño xamanteni dañuy nan alquran comme ni ñu nan so lol day wone yenenbi sallallahu alayhi wasallam nga gis xalé yu ndaw yo xamanteni amagu ñu 10 ans di mokal alquran waye li ci gëna yéme diko jang ci qualité ci façon bo xamanteni ma sha Allah ci ba makka man nañ ko fa jang kenn diko causer lolou ginnaw yalla concours yi bokku na ci liko organiser kon azahra bokku na ci nga xamanteni ñu ngi pousse adjal bobu manam ñu ngi tek seen loxo ci gëna avancer jangum alquran waye tek seen loxo ci gëna jappalé daara yi mu am tamit xalaat bu rafet bo xamanteni zahra jëlën nako mu ni bokku na ci yeenam tamit moy daara yi ci bopum waxuma encourager ndongay waye encourager tamit serigne daara yi ci concours bi ñoom tam ñu gis seen bop kon wax deug yalla ku ne xam na ni Sénégal té dem na ba Sénégal di gagner ay coupe de monde ci jangum alquran chaque année nga deug ab ndonga bo xamanteni joge na fi Sénégal dem bitim rew bok jonge jogante fa lu upp ay téméré rew waye bok ci premier lolu inshallah rabbi liko waral moy liggéeyu concours yi nga xamanteni ñu ko fi organiser di encourager xalé yi ginnaw premier patch bi nga xamné amal nañu ko ci fi nga xamanteni moy Jumaay Mohamed Diop tan nañu nak lu tollu ci fukki ndongo yo xamanteni ñom ñoy amal final bi ci fukki fan ci wéruk avril ji ñuy deggmal fi nga xamné moy place Mamadou Dia yi xam nga tay lañ doon def xayma bi nattu goné yi waye dinañ ci ségar lu mat fukki nit ño xamanteni dañ leen jox ay prix yu mat nak yu ñu musta dégg fi ci Thiès prix yu mag yo xam dañ koy joxale yi nga xamni ségg nañ leen ñukoy défé feulé ci place Mamadou Dia mo jakkalok Sonatel bi ci watu promenade de Thiès wa ci ñuko xamul fego ak fañu formé jangale kat yi muy école bi nga xamni moy école de formation des enseignants ñu ci woon mbolem julit yi ci lañuy dajalé nit ñi def fa fête gu reuy ngir woné jëm alcorane woné magayam ak ni nga xam non la wara tollu ci réew mi la